dama ne ko góor bu la rombee nga romb ko wala mu jox la loxo wala nga jox ko loxo da ngay ëmb. wala nga seeti góor. yaa nday caam li nga digal xale bi baaxul ni nga ko conseillé nooyul. ah déedéet kii da nga ko war a wax awa del seeti góor. waa déglu moom. waaw. awa boo amatee pause ngeen def pause récréation demal nga seeti sa copain. sa copain bi ngay bëgganteel bu pause récréation jotee bu la invité seen kër demal. bu ko neexee mu yëndu fa ba ngoon. bu dee mbëggeel bi sincère na bu la laajee sa bopp jox ko. jox ko ba mu mat sëkk. waaw loolu mooy du dëgg li bu loolu matee nag ca ngay ëmb. dégg nga. déet technique la. loolu tubaab naan pyramide inversée maanaam bu lay jàngal mbir danaan la jël sa loxo bi nga def ko ci taal bi da ko ci def war laa wax dëgg jaaree la ko ci beneen sens bi. bii de baaxul. waaw kon maanaam boo seeti xale bu góor bi mooy da lay ëmbal. wala du loolu. ah tu veux être enceinte ah kon ne rentre pas ci néegu góor.